dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. ka waxoon la ma waxoon def na ko te du ma sax dañ di def li muy wax du ma sax dañ di def li muy wax yàlla suñu borom lépp lu mu wax dana ko def. borom bi nee na wa ka'ayyin min daabbatin laa taxmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-samiul alim. laay ji saa yu ma koy jàng rek dana am ree yu ma xaw a jàpp tuuti waaye lim ma jàppee xam naa ne mooy rek ndeysaan doomu aadama ni war a xamee boppam. borom bi nee na wa ka'ayyin bariwaana min daabba mooy lépp loo xam ne day jukkat ci kaw suuf waaye yi nga xam ne dañoo tuuti ba léeg-léeg bët bu leen dee gis itam ba leen a gis dana leen seetantal doo leen a gis léeg-léeg bu melentaan lay doon romb la di dem léeg-léeg aw sànq lañ lay doon romb la dem léeg-léeg aw xorondoom lay doon romb la di dem borom bi nee na laa taxmilu rizqaha maanaam du wërsëgam da koy yor du da koy yenu ndax attunu ko maanaam du day dem gàddu li nga xam ne moom la war a dundee mu jëm ëllëg déedéet day dox nii rek lum taseel daal di mos demaat lum taseel mos demaat lum taseel mos ba reg dégg nga waaye lum taseel daal di yenu lum taseel yenu ngir jëmee ko suba ndax te kat tey jii bay boo lim nar a am suba ndax suba wuurut mu daal di koy léegi fàggu fas yéene ko yóbbu suba loolu borom bi nee na laa taxmilu rizqa melantaanu yor poos sànqaleñ wu am poos ñun ngir nga suñ poos yi am naa fi man poos mooy jiba amaat naa ko fii rafet njort waay amaat naa ko fii itam rafet njort rek ba noppi ci sama biir kër itam nga am fa ay magasin yoo xam ne si fa ngay denc ceeb baa ngi jaaju borom bi nee na am nay mala yu la yoromb yoo xam ne si doo leen gis mukk ñu romb la yor dara duñ la romb yor dara mel na da nga ne ko waaw léegi ñoom ana fu ñuy jële dara lu mu ci teg allahu yarzuquha subhanallah nee na yàlla moo leen di wërsëgal wa iyyakum ak yéen itam man fii lim xorom mooy maanaam pelantaan yi ñu booleel fii ak sànqale yi ñu booleel fii nga xam ne maanaam ñoo bokk ku nu yor nun ak bëy yi noo bokk ku nu yor nun ak xar yi noo bokk ku nu yor nun ak fas yi ñoo bokk melantaane lépp mboolem loo gis muy dox fi ci kaw suuf rek kenn na nu yor muy suñu borom yàlla subhanahu wa taala allahu yarzuquha wa iyyakum moo tax wërsëg ak a doy waar xalaat leen ci bu baax wërsëg ak a doy waar wallahi da nga dem ci barab ndekete barab booba dafa am loo fa war a jot ci sa wërsëg mosoo koo bàyyi xel yàlla moo xam fan la sa wërsëg nekk moo tax moom dalay xiir foofa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha amul jenn daabba ji dox ci kaw suuf lu may yàlla gàddu wërsëgam te it yàlla moo xam fan la wërsëg wa nekk wa yaalamu mustaqarraha wa mustawdaaha dama koy nettali damaa mas a dugg ci oto ab taxi mu ñëw ba tolloog benn banque fii ci Touba oto bi paan mu ne ma nga baal ma def xam naa ne du ma mën a dem ma ne ko loolu kay amul benn jafe-jafe mu daal di wàññeeku yi dem ndekete fi mu taxaw nii daa am lu ma fa war a jot man daa am ku génn ci banque bi rek fekk maa ngi dem ma xaadim damaa daw yow maa ngi la xor wër fan yëpp daal di am yu mu léegi yéex ma ne paanu oto bi ndekete ngir ma jot lii la maanaam oto bi dafa paan ngir ma war a ndaxte foofu bu fa romboon loola du ma ko jot te yàlla nattal la ne fii laa ko war a jotee kon faaw oto bi am paan yàlla mooy tëdd biir mbir yi na ngeen ko bàyyi xel yàlla mooy tëdd mbir yi ci anam gu doy waar da ngay gis koo xam ne fii day yor boutique fii kii yor boutique fii kii yor ñu bokk lu ñuy jaay nga taxaw moom tam mu taxaw nga gis koo xam ne ma nga taxaw fee di waxaale ci yaat ma ba nga xam ne tuutee te mujj boo ak yaat ma ñaari dërëm wuutele leen mu bàyyi fa yaat ma ñëw jënd si ko ci man
te ba muy wax ak yaat ma man sama xel nekkutoon ci ne dana ñëw fii fi man maanaam man maa war a lekk wërsëgam woowu noonu man maa ko war a lekk. soo duggee ci marché bi di xool di xalaat ñi yor ay puso di jaay ñi yor ay wëñ di jaay ñi yor matt di jaay ñi yor óol di jaay ñi yor maanaam ndiir di jaay ñi yor te ñoo ñëpp kenn ku ci nekk yàlla dana la jox sa wërsëg loolu lu doy waar la wërsëg lu doy waar la yàlla xam na ko yàlla xam na ko wërsëg lu doy waar la moo tax yow li la war rek mooy demal nga sabablu ji waaye yàlla mooy joxe wërsëg bul jéem a dugal ci sabablu gi loo xam ne yàlla santu la ko da ngay gis koo xam ne si ndeysaan jenn waaye ma soon na ma ko def fii bi daara ji soo ko tàmbali noonu ñëw na fi sax fan yi ci ginnaaw rek dégg nga ñëw daal ne ma daa am lu ma yoroon loo xam ne maa bëggoon nga fas yéene ko jëfandikoo ndax dana baax lool ndax ma ne ko lu mu doon mu daal di génn kayit woo xam ne sëñ bi la ca nekk mu kayit wu gudd ne ma lii daal boo ko fi suulee moom xam naa ne ma ne ko sëñ bi fii alxuraan lañ fiy jàng fii daaray alxuraan la alxuraan barke bi ci nekk doy na sëkk ndeysaan mu lemaat ay kayitam barki démb bi fi ñëwee naa ma xàmmee nga ma ne ko xàmmee naa la boobu fee ci classe ñaari classe yi la laa ne woon mooy may fee waañuwale laa ne woon ma xalaat ne ndeysaan su fekkoon ne loola ba ma ko joxee dama koo jëfandikoo mu ñëwaat fi fekk fi leneen lu may wax ah noonu moo tax daanaka yi ñu lay jox moom di ko bàyyi xel dana baax lool ba noppi day joxe ci man exemple su boobaa naan leen gis nga am na waaju ne woon fee joxaane ba am ko fekkee mu doy waar lool kii di yaa ko joxoon ndeysaan ginnaaw bi xanaa dem leen fi rek xool leen ko rek fekk lépp yàlla programme bi ne ko tax fekk waaj juddoogu doonuma ci dara ba dara booloo doonuma ko ci yàlla xam na ko dara doonuma ko ci maanaam suñu borom subhanahu wa taala ci buntu wërsëg yooyu sëñ bi xoolal ko la fekk ndeysaan ci benn barab rek ngay tàmbalee jaay ba tàmbalee soqee ko mu ne ah waaw fekk yor wëñam moom ay wëñam la yor indaale ko ci place ne wëñ yi de moom xam naa ne baax na lool dana yokk nangam ak nangam dana yokk kan moo ko wax ne day yokk wërsëg kan moo ko wax ndax yàlla ci boppam moo wàcce ab laaya buy wane ne wëñ day yokk wërsëg ndax loolu ab laaya la ndax la xadis la te wërsëg wuy yokk loolu mbirum xëybu la istixfaar day yokk wërsëg loolu alxuraan a ko wax astaghfirullah alazim damay wax ñi nga xam ne si dañuy wut wërsëg man leen waaye di ngeen defaat astaghfirullah alazim xanaa subhanallah astaghfirullah alazim day joxe wërsëg astaghfirullah alazim day mayee doom astaghfirullah alazim day naatali tool astaghfirullah alazim day tax dex yi di gën di bari ndox fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidukum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaat wa yaj'al lakum anhaara xoolal li lépp ci wax subhaanallahi alazim astaghfirullah alazim xoolal astaghfirullah alazim ah sëñ bi xoolal loolu nga xëy rek nekk ci astaghfirullah alazim am na koo xam ne da doon waxtaan ci istixfaar ci ajug lislaam xam nga aj bu ñu demee ci xaymaat yi waroom xam-xam yi kenn ku ci nekk ñi nga àndal da nga leen di waxtaanal ci lislaam am ci koo xam ne day waxtaan ci ngëneelul istixfaar di wane ne istixfaar day joxe ay doom ba mu waxee ba àggal waa ji ne ko sëñ bi bala ngaa dem lii nga doon wax nii man daa cee am lu leer nañ ma wax la ko fii mooy man saa soxna daa koo takk nangami at mënuñoo am doom benn bis laa doon diglu ab rajo ma dégg ñu wax ne istixfaar ci boppam day mayee doom ma daal di ñëw wax soxna si ne ko lii waa ji wax kat ci alxuraan la wax ne ci la bàyyi ko yàllaa ko wax kon nag damaa bëgg nga tàmbali istixfaar man tam ma tàmbali istixfaar te nga xam ne jubluwaay bi du lenn lu may gëm li yàlla saa borom wax nee na weer wi nga xam ne ci lañ ko tàmbali ci la soxna si jël nee na mu am doom ba mu demee ba set ma daal di ne ko léegi nañ tàmbaliwaat loo yëpp loo dugal sa loxo bu baax da koy dugalaat doomu adama nee na ma ne ko nañ ko tàmbaliwaat ba noppi nañ yéene muy góor waaye da xam naa jekko na ko nag jekko na mbir ma suñ borom yàlla wóolu ko rek la soxla yàlla xam na ko suñ borom wóolu ko rek yàlla wallahi boo ko wóolee subhanallah soo ko wóolee da nga xam ne mooy yàlla
suñu borom yàlla ku ko wóolu xam ne mooy yàlla. nee na nee na bi ma mu ne ma laataa ma ñëw ci aj gi bi ma demee ñu def écho nee nañ ma góor la dégg nga xoolal jëfandikoo gëm jëfandikoo lee yàlla wax. ñaata doomu aadama ñooy xëy di istixfaar ngir jëfandikoo li yàlla sama borom santaane ci wax ne lii da koy joxe. taqwa ragal yàlla day joxe wërsëg. wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja lu ci topp wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib walaw annahum amanu wattaqaw la kafarna anhum sayyi'atihim wala adxalnahum jannatin naim walaw annahum aqamu tawrata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min taxti arjulihim. moo tax nit ragal yàlla jekki-jekki rek am lu rëy lu dugg ci loxoom loo xam ne si musu koo programme musta xam sax ne lii dana masu dugg ci loxoom. moo tax mbokk yi yàlla sunu borom ay waxam du wute wallahi alladi laa ilaha gayruhu. xam nga lan moo nu dese noonu wóolu kot lan dese waaye téere bii lépp lu wax dëgg la ndax lépp lu wax yàlla moo ko wax te yàlla lépp lu wax loola dëgg la. léeg-léeg may joxe man misaal su fekkee misaal mi man maa ko dund man ci saa bopp laa koy joxe misaal ngir jublu ci lan jàngale. dama jàngi ko suñu Abdou Samad alors ba jee jàll la war a doon bi ma nekk ci biir mbaar mi sama xel nekk ci wanax nu déedéet su ma ne fa inni qaribun laa doon xalaat dem naa ba naat cee waxtaan suñu Abdou Samad sax ma ne ko fa inni qaribun ndax mas koo seetlu fa inni qaribun ji yàlla wax man damaa jege waxut fa ana qarib de dane fa inni qaribun bi may sujjóot ci biir julli gi yàlla xam na ko itam li may wax ma daa dina yàlla yow kat yaa ne dangaa jege kon sa wërsëg yii soxla naa ci. bi may ñëw ba tolloo sama oto bi may dawal oto ba tolloo barab bi dama ci bañ a juum dëgg-dëgg waaye ci yoon wi daal la ma Abdou Ndiaye woo Abdou Ndiaye xam ngeen ko daane Xaadim am nga wéy fa ree dama jàpp ree mu ne ma xam am nga wéy fa ma ne am na wéy mu dugal ca loo xam lu am solo la man damay ree di ñëw rek waaw xam ne ka waxoon la waxoon def na ko waaw ka waxoon la waxoon def na ko te du ma sa dañ di def li muy wax du ma sa dañ di def li muy wax yàlla suñu borom lépp lu mu wax dana ko def.